bismillahirrahmanirrahim barki borom Tuuba ku fi doyloom xelam na ma fëkkal bigëm bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm ku fi doyloom xelam na ma fëkkal bigëm bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm su ma baaxee di gor ni bërit fay ko bor bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam su ma nekkee jullit mën a jël ay këyit di ci sàddi bayit dulu dul ay mayam kiyetee diine fay kiya docteur di rey budu kon moom ba tey dunu jaamoo këgëm batu bab bi di tër dugg kër yi di wër nara dekkil badar ku ne daw dem këram lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam joxe lépp ak jëmam ni li ngeen nar du am sama mbër du bu ragal tire nañ koy fetal ak i nak yu nu yafal bëgg a jël bakkanam te taxul fi di wa dem taxuloon koo wedam ci di way yoon nenam dëgëral pas-pasam dafa kàbbar ci ndox bato nasaraan sëfëx ñu ni tey day ma bëx bile bis mooy bisam lambaraan ak gabon ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu delsee la tong ñane woon cik wetam Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génnewul gowar lile rekk doy na ndam li mu wayool nenam gisaguñ cim kemam te ëdël dootu am ku ko dab ci waxam ku ko booleek mbërëm bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ka toogoon këram ku ko diingat torox fii ku fi lal der ci ndox bu ca tabbee suruxu ñu dëjël ko dëjëm ba fi diiney wañax dëkk bëx bëx di bax ñafi woon gumba tëx ku ne dàkku ruqam ba mu neexee ñu ñëw bëgg ku féete kaw ku ne naa maa fi raw di fa gaatu dënëm mani noppee fi war ndax la da mbër wax ca Ndar mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtam fu fi lëg macce tol coya def ab dogal fu fi jullit di tal julli war ko gërëm Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génnewul gobar lile rekk doy na ndam mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga dam mani 18 safar moom mi ñu teggil naqar kon nanu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga dam